yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xam nga ni ci bésum fukkeel ak juróom ñaar 17 ramadan ci ñaareelu at mi ci gàddaay gi yem ak 13 mars 624 ci miladiya ci la jiite woon jullit ñi ni amal xare badar muy xare bu yéeme lool. xare badar nag bokk na ci xare yi gën a siiw ci jullit ñi amal ci njiital ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. lu waral xare badar lu ko waral mooy ku ne xam ne ni ginnaaw ba jullit ñi gàddaayee bàyyeekoo ca Màkka dem ca Medina lu ëpp ci ñoom dañoo bàyyi woon seeni alal ak ñenn ci seeni njaboot ca Makkatal Mukarram. loolu nag taxoon yéefar yi jàpp seen alal yeeg ñenn ña nga xam ne ñoo fa desoon di ay néew di doole di leen mbugal jël alal yi boole ko ci seen moomeel kon jullit ñi daal di tumuranke lool ndax ba ñuy gàddaay daanaka yóbbaale wuñ dara. loolu nag metti woon jullit ñi tax ba jullit ñi àggee Medina bañ yégee loolu nga xam ne la yéefaru Màkka yi def mu nekk lu leen metti ñu doon ngéeju xeex ñu doon ngéeju takk xare jàmmaarlu ak yéefar yi ngir fayu li nga xam ne moom lañ leen def waaye jamono jooj nag amuñu woon ndigalu xeex saa buñ ñëwee di ko wax yenente bi rek yenente bi ne leen sama borom joxaguma ndigal pour ñu war a xeex. ginnaaw loolu ci la suñ borom joxee leen ndigal wàcc ay ayaat yi bëri ci alquran lu mel ni uzina lillazina yuqatiluna bi annahum zulimu wa inna allaha ala nasrihim laqadir ak yeneen ayaat di leen jox ndigal ngir ñu xeex bi nag fayu moo ko taxoon jóg muy tooñ yi nga xam ne def nañ leen ko ak seen alal yi nga xam ne jël nañ ko. kon nag ci la yenente bi daal di tàmbali di fuklu jullit ñi di waaj bokk na ci li gën a sabab xare bi mooy njëgg mi nga xam ne yëgoon nañu Abu Sufyan moo ko jiite demoon ca Saam jëlil waa Quraysh seen koom yi nga xam ne moom lañ doon commercer ak yi ñu demee yenente bi dem ngir dogaale ko moom ak Seydina Abubakar Siddiq ba ginnaaw ga ni njëgg mi rëccee ci xissa bu gudd des na ko tënk rek du ñàkk bis ñu ñëwaat ci noonu ndeysaan ci la waa Quraysh daal di takk xare waajal ñoom nag leen taxoon jóg mooy Abu Sufyan moo yónnee woon ci ñoom ngir xamal leen ni kat boo leen gaawul Muhammad dina ma dogaale ndax fii ma nekk soriwuma ko daanaka dina ma dogaale nangu mbooleem alal ji nga xam ne moom laa yor. ci noonu waa Quraysh ci njiitalu Abu Jahl di Amr ibn Hisham ñi daal di takk xare fas yéene ñëw jàmmarloo yenente bi ak saxaaba yi. ginnaaw ga nag njëgg mi sax mujjee naa raw ndax ci tefesu géej gi la jaar ba ni mu àggee Màkka waaye fekk na yéefaru Màkka yi génn nañ te Amr ibn Hisham di Abu Jahl moom nee na bu xasee génn foog mu dem ba àgg Badar ndax waa arab yëpp giiru arab yi dégg nañ ñu génn kon nag du wane affaire u tapet maanaam jékki-jékki dëppaat foog mu dem ba àgg fi nga xam ne fa la diggee woon boobu nag suñu borom namm na mu ñàkk bakkanam moom ak yeneen kilifa yi nga xam ne ñoom la àndaloon. ci noonu ñi daal di dem Badar jullit ñi nag ginnaaw bañ yëgee loolu ci lañ takk xare waajal daanaka sax mën nga ne waajuñ ko waaj bu am solo waaj boo xam ne tax na ñuy wax ndax ñoom leen taxoon jóg rek mooy njëgg mi waaye nag ginnaaw ga suñu borom comme ni mu ko waxee wa iz ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tawadduna anna ghayra zati shawka takunu lakum yàlla dig na leen ñaari mbir ngeen jàpp ni nag benn bi nga xam ne daanaka amul jafe-jafe muy njëgg mi moo gën a yomb rëcc na waaye nag am na beneen boo xam ne des na di ngeen jëflante ak booba te boobu mooy xeex bi xeex boobu nag li ci yàlla namm rek mooy dina wàññi lenn ci yéefar yi ba noppi dina ci may jullit ñi ndam xare bi nag muy xare bu yéeme ndax lu tax mu yéeme mooy jullit ñi ñu ngi toll ci 313 maanaam ñetti téeméer ak fukk ak ñett yéefar yi toll ci 1000 maanaam junni nit muy écart boo xam ne xaw naa rëy lool waaye ànd ak loolu yëpp nag suñu borom may na jullit ñi ndam ba tax na it kilifa yu bari ci yéefar yi ci bis boobu lañu leen rey ku ci mel ni Amr ibn Hisham di Abu Jahl ak Rabiata ak Utbata ibnu Rabiata ak ñeneen ñoom ñëpp ci bis boobu lañ leen faat ak ñeneen ñu dul ñoom lu ñu rey ci yéefar yi toll nañ ci 70 personnes ñu jàpp ci tamit ay prisonniers de guerre luy tolloog 70 personnes kon nii la jullit ñi amee ndam ci kaw yéefar yi. xare bi nag mu ngi amee woon ca Badar nag benn teen la nekk ci benn barab boo xam ne mu ngi nekk ci diggante Makka ak Medina sori na Makka waaye tamit xaw na sori li nga xam ne mooy Medina waaye jullit ñi ci ndimbalub yàlla suñ borom ak stratégie yenent bi ñu daal di naan ba noppi sakk teen bi taxaw ci barab bi nga xam ne beeñ la am suñu borom daal di taw ci kaw beeñ bi nga xam ne ku ne xam ne suufu beeñ buñ ci tawee day neex a dox yéefari fu ñu taxawee woon kekk la ba noppi xaw a def ay descente yoo xam ne daanaka boo ci taxawee da ngay tarxis daanu loolu yëpp di ay xeetu ndimbal yoo xam ne suñu borom dimbalee na ko jullit ñi ak yenent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñu am ndam ci kaw yéefar yi muy ndam lu rëy lool kilifa yéefar yi ñu ëpp ci xare boobu la ñu ñàkk seen bakkan bañ sànd leen ci pax moom wala teen boobu di Palib ak yeneen ya ci aju kon lii mooy xare Badar amoon ci bésum fukkeel ak juróom-ñaar ci weeru koor jullit ñi amoon ci ndam lu rëy ci kaw yéefar yi des na ci dikk ci yeneen xare yi ak yeneen détails ci Badar wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.